asalaamaaleykum mbokku téléspectateur sunu Label TV sunu chaîne ci xolu Sénégal rawatina ci xolu sénégalais di amati mbégte loolu ànd ak yéen tey ci àjjuma bi ci seen émission waxtaan ak askan bi ni ma koy defee saa su ne rek ànd ceeg équipe bi ñu fas yéene tey waxtaan lépp luy actualité li fi jot a xew après gàmmu gi muy actualité politique di côté société bi ak li fi jot a xew yëpp ci diggante bi ñu may def rek saa su ne ànd ceeg équipe bi ku ci mel ni oustaz Taha Diop tey jii ñu dalal di jëlu moom may gunge ci plateau bi di leen nuyu bu baax di leen ziar bu baax di leen baalu ak depuis gàmmu bi di jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine kilifa aaday sénégalais yi ngeen nekk fii ngeen nekk bitim réew fàttewuñu kenn DJ ma bàyyi la nga nuyanteeg téléspectateurs yi. Merci beaucoup Penda. di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu di kontaan ci ñoom saa su ne ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñooñu saa su ne di leen jaajëfal bu baax a baax ci juma mubarak bii ni di nuyu oustaz Taha di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram te ak tamit Penda sans oublier aussi suñu téléspectateurs yi téléspectatrices yi ñu nekk bitim réew diaspora yi di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom ndaxte saa su ne ñoom i tamit ñu ngi seetaan programme sunu Label TV rawatina émission waxtaanu askan wi di leen jaajëfal bu baax ak bépp téléspectateur foo ay mën a nekk rek partout yaa ngi seetaan émission waxtaanu askan wi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom fa Penda. jërëjëf Boubacar oustaz nuyu naa la ziar naa la oustaz gëj nañu jàkkaarloo. dëgg la Penda wax dëgg yàlla gëj nañu jàkkaarloo mais ni ma ko waxee rek Penda xat-xate yi rawatina. gàmmu geeg màggal gi xawoon na xat. loolu rek moo waraloon jàkkaarloo bi géej waaye xam nga ni moom dañuy namm plateau bi di waxtaan ak askan wi ngir liñ ciy dolli ko ñun waxuma liñ ciy joxe waaye ñun liñ ciy jëlee parce que léeg-léeg arab yi nañuy wax ni mutaraxatu saatin xayrun min takraari shahrin yow dong ngay jàngale baax na lool waaye nga toog ak mbooloo kenn ku ne di joxe loolu moo ëpp xam-xam moom la arab yi wax moo tax plateau bi dafa bokk ci li ñuy jox xam-xam ñun moo tax ñu koy bëgg te ñun xam-xam rek moo ñu ñor ma nuyoo jaar fi ngeen jaar wax ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu santaat borom bi nu ko mayaat julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu mboolem jaam yàlla yi ñi ci réew mi ñi ci biti réew yëpp nag ni nga ko waxee ñu bëgg a dugg ci waxtaan wu am solo te mooy actualité li xew ci jamono te waxtaan ak askan wi pour loolu la nag ndax askan wi ngay waxtaanal ku boo waxtaan ak askan wi nag da ngay seet ci li ñu ne nga waxtaan ceeg ñoom kon ni ko arab di waxee li kulli zamanin maqaal jamono bu ne la fa ne nga war a waxtaane soo bëggee waxtaan ak askan wi ma dellu si waat rek Penda nuyu la ziar la bu baax nuyu bu baax di jëlu macha allah rabbi moom it ni nga ko waxee tey mu war a ànd ak ñun ci waxtaan wi ndax li may wax ku bëgg a waxtaane li xew ci jamono faaw jeunesse bi ngay toog ak ñoom ñuy wax li xew ndax nag ñoom ñooy jamono waaw xale yu ñooy jamono kon mënuñoo def plateau di waxtaan ak askan wi te jeunes yu mel ni ñoom di jëlu ak ñu mel ni ñooñu du ñuy toog ci plateau yi ñuy échanger ak ñoom xam fi àdduna toll yal na la defal ñu tawfiq ba nu mottali jataay bi ñaanal nag suñu directeur Hadj Makhtar Sylla ñu nuyu ko ndokkeel ko bu baax yal na la dolli taxawaayam Penda ma del siwaat wax la waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf oustaz balaa ñuy tënk pàcc yi parce que pàcc yi tey dina bëri de DJ xanaa rek ñu fu mu ne nii moom yaa ko yor yow kay moom ñu laaj la gàmmu gi oustaz nan lañ ko dundee jot na soulever tamit tuuti polémique après gàmmu bi encore une fois presque comme chaque année muy màggal muy gàmmu toujours dina am ñu critiquer aspect peut-être fête bi ni ngi koy célébrer en grande pompe ak yooyu yëpp lan la ci diine dàq lan la ci diine nangu bu ñuy feete tey jii célébrer naissance su kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lañ ko war a feete daal biir gàmmu bi lan mooy indi polémique bi ba léegi chaque année tout le temps nga gis nit yi berneel
invité woote traiteur 5C tout ça lan moo waral toujours derrière muy am polémique maa ngi déglu woon la fois passée yàggul dara ci màggal bi ñu ngi fàttaliwaat ñu ne màggal bi du fête religieuse dañuy màggal kii di Cheikhul Khadim donc pour moom aussi jaar na yoon nga invité bernel togg mu bëri nit yi ñëw 5C que ayul daal mais pourquoi suñ ko placé ci contexte gàmmu rek tout le temps day am polémique. d'accord Penda xam nga loo xam ne moom dañu ko xasa askanale diine foog naan dafa war a dem diine bëgge du dañuy dem ak sunu xel heure bu mbiru dem ak xel amee rek dañ ciy génne diine ñu dem ak sunuy xel mais suñu xasee bu dugg ci cadre diine amatul demee xel dañuy demee ni diine bëgge loolu faaw ñu koy xàmmee tamit loolu mooy différence su léeg-léeg bu mbiru diine xewee rek am polémique benn bi ma ci njëkk nag man def analyse ci li xew bi màggal jeexee gàmmu ñëw li ma njëkk a def analyse mooy ñun Sénégal mënuñoo wane lu baax ñun lu bon lañ mën a wane man moom boobu moom constant bu ma jàngat la ci réewum Sénégal ci at yu mujj yi maam ñun duñu médiatiser lu baax ñun lu bon rek lañu médiatiser la moo tax bu ñu demee Touba duñu médiatiser ñi toog ci daaray kaamil di jàng ca xasida la moo tax média yi duñu dem foofu ngir loolu la moo tax duñu dem toog seet fa jàngkatu alxuraan yi ne waxtaankatu diine yu baax yi fa ñu ne ñu dem jël loolu def ko titre ko médiatiser ko ñu wane ne loolu mooy màggal gi la moo tax bu ñu ñëwee Tiwaawoon du ñu dem samp seeni caméra ci sëñ Mbay Abdou ñu mel ni ñoom def loolu mu doon titre ñu médiatiser ko la moo tax loolu mooy premier sunu problème ci wàllu diine duñ ci médiatiser li baax li bon rek la ñuy médiatiser loolu tax muy andi polémique parce que nag bu ñu lu war a baax buñ ca wanee lu bon ça va andi polémique dañu waxante dëgg nag lu war a baax buñ ca médiatiser la bon mais dafa war a andi polémique c'est normal parce que baax lañ doon xaar baax ñu médiatiser ñu lu bon waxuma ni moo fa am waxuma ne loolu rek fa ne li ñuy médiatiser Touba du loolu rek moo fa ne li ñuy médiatiser Touba woon ci misaal du moom rek moo fa ne am na leneen lu baax lu fa am mais kenn du ko médiatiser loolu mooy suñu problème loolu bu ñu fexe woon ba loolu ñu fexe ci def benn taxaw seetlu tuuti tàmbalee ko nag ci média yi ñu xam ne ñoom jot na ñu nit ñu am beneen taxawaay ci wàllu médiatiser ci réew mi lu jëm ci diini parce que gis nga am na loo xam ku ko wone bokk nga ci ñu ko may valeur bokk nga ci ñu ko feeñal mais am na loolu kenn waru ko woon wane parce que yonent bi def ne lu ñaaw dañ koy nëbb ñoo ñun doxewuñ noonu da ngay dégg coow li muy bëri xool leen coow li am ci misaal fi mu mën a tudd man muy Tiwaawan maam coow la fa am yëpp mën naa ne sa bokkul ci gàmm ci benn kër la ci benn kër la coow li ñu fay dégg yëpp mu rëy nii ci benn kër la benn waaye bu tabax këram xam nga loolu tamit jaaduwul affaire diine du affaire foo ba dañuy dem benn kër rek créé fa ab benn affaire génne ko tudde ko diine non loolu jaaduwul ñu def attention surtout loolu nag ma ci lancé message mu jëm ci yéen journalistes yi maanaam nit day fexe ba am fulla ak fayda su mbiru diine jotee damay dem fi diine am su leneen jotee ma dem fi loolu am xam nga bu meeting jotee da ngay dem fi meeting am est-ce que damay laaj soirée day am nga dem Tiwaawan toog ci zawiya bi naan soirée lay xaar non soirée fi mu am foofu ngay dem gis nga tamit yooyu nañ ko bàyyi xel loolu la ñuy njëkk a corriger ba noppi su màggal jotee nañ dem fi màggal am fa ñuy def affaire màggal ñu médiatiser loolu ñu xam ne màggal gi lii la parce que nag kenn ku ne bàyyi xel ne am nañu taxaw ci angle bi pour fay tariixa lañ bëgg mu jeex ci réewum Sénégal kon tamit ñi médiatiser safaan yi ci tariixa bi nañuy bàyyi xel loolu nañu xam ne am nañu ne ci ginnaaw ñoom loolu la ñuy xaar
te nag foo dem ci àdduna am na lu baax am na lu bon xattaa ci kanamu Rasulullah dana am lu bon mais duñ ko médiatiser parce que boobu média amul mais xattaa ci kanamu Rasulullah dana am lu bon mais du génn moom parce que l'islam dafawul noonu loolu moom mooy li ma njëkk a mën remarqué ci li xew beneen biit mooy li nga laaj nag mooy ndax buñ ne affaire bi affaire dañuy màggal guddi yonent bi nañ ko war a doxalee Penda juñu naa ko ci sama émission ma wax ni nañu waxtaan ak nit ñi rawatina nag yéen jigéen ñi bi jëloolu wax naa dëgg de nañu waxtaan ak jigéen ñi jigéenu Sénégal tuuti ñu waxtaan ak ñoom ne leen bu ngeen di dem ci affaire u diine nii ak nii ak nii jàpp ma ni dañoo bañ damaa jàpp dañoo xamul du jar na xuloo gis nga mbir du am nit ñi di ko xuloo ku ne di waxee coow du régler dara nit ab njàngale mooy régler dañuy jàngal nit ñi nu ñuy demee ci guddi yonent bi jàpp naa ni ku leen ko jàngal mais doo jàpp ne damay jaay saabu xam nga fi nga toog di jaay saabu na ngay mel est-ce que booy dem gàmm noonu nga war a mel non da nga ko koy expliquer bu woon ko mu xam ko xam ne su may dem gàmm damaa war a solo nii damaa war a def nii ñu détaillé yooyu ñu bàyyi xuloo bi xuloo réglé wul dara affaire xuloo moo koy réglé affaire dañuy jàngale dañuy wax ne gàmm nii la nii dañuy demee conférence ñu wax ko jigéeni Sénégal pour naa du ñu bañ su ëllëgee bu ñu def dinañ def ni leen ko waxee man loolu laa jàpp mais pas ay polémique coow xuloo dee wax yooyu jaru ko ci du am benn sens dañuy xuloo bu déwénee mu ñëwaat bu defaat ni ñu defoon loolu amul sens dañuy teel a profité balaa màggal di ñëw balaa gàmmu di ñëw jàngalekat yi waxtaan ak jigéenu Sénégal ne leen kuy dem màggal da ngay def nangam da ngay mel nangam da ngay muuru da ngay nii wax yooyu man jàpp naa ne buñ leen ko waxee jàpp man dinañ ko bañ suñuy ñëw dinañ ko def su boobaa kenn dootul médiatiser safaan man daal loolu laa gisoon comme li ñu war a waxtaan ak ñoom mais moom dañu war a fonk nag mbir mi ta xam ne yaa ngi reede c'est-à-dire Penda xam nga Sénégal oustaz lu mu ko wax ni maa ngi koy rafetlu bu baax a baax et c'est dafa am solo c'est important lu mu wax ni dafa am solo trop c'est important mais fu muy naan média yi fu muy wax ci média yi ni ñu médiatiser lu baax mais man sama gis-gis lu média yi balaa ñuy médiatiser maanaam balaa ñuy diviser snapper yi ñooy balaa ñuy diviser maanaam non balaa ñuy filmer ba diviser da nga def ba pare ñu door a la filmer mais Penda en tant que oustaz nga jàng alquran jàng diine xam li ci nekk xam li ci yàlla wax xam li ci nekk li nekk ci islam mais est-ce que yow sañ nga ñeme nga sa borom ñeme nga alquran nga taxaw di wax loo xamante ni maanaam nekkul ci alquran maanaam loo xamante ni yàlla bugg ko ba média yi di ko médiatiser balaa média yi di ko médiatiser yow mii sax da nga war a yow yaa war a bañ di am jotaay yu mel noonu jigéen yi sol du n'importe quoi yow sol yoo xamante ni solin boo xamante ni ñuy taxaw sa kanam nga xam ni kii lu muy sol ni yiwul yàlla bugg ko jaadul te magal la ñu gamoo la ñu nekk wala magal la ñu nekk te nga jàng alquran nga xam ni alquran bañ na lii nekkul ci alquran li may def nii nekkul ci alquran kii lu muy sol nii nekkul ci alquran yàlla buggul bu sol bu mel nii nga taxaw ci kanam boobu ba pare di maanaam da ngay tiwaawoon wala da ngay magal wala da ngay gamu lan nga fay wax ba pare balaa média yi di la médiatiser wala média yi di ko filmer yow yaa warul nangu loolu. mais est-ce que moom du loolu moo ko gën a. est-ce que du. maam ki ngay wax moom est-ce que loolu làqalu ko loolu da nga koy vérifier est-ce que moom loolu du moo ko neex. est-ce que du loolu moo ko neex. mais est-ce que loolu war na ko neex. ànd ak oustaz mais oustaz ànd ak man gis na gis na. exemple baa ngi ni man gis naa am na fi ay oustaz yoo xam ne Penda ak lu mu métti di maanaam genre daje yooyu noonu doo leen fa gis seen tànk. parce que lan la parce que dañoo fonk alquran xam nañu yàlla xam nañu maanaam seen dignité xam nañ ko loolu am pagaay fi ay oustaz yooyu am pagaay fi. mais topp ci nit parce que dafa am xaalis fu ma wooy damay wuyu lijjantewu ma kenn fu may woo damay wuyu lu ma sant dama koy def nga bàyyi alquran nga bàyyi yàlla nga topp sa as bakken bi mais écoute en tant que oustaz ba pare ngay wax lu la neex jigéen di la wóor sol lu la neex te nga ne da ngay jàng alquran te xam nga li yàlla wax ci alquran jigéen lu mu war a solo te ba pare wax ma la ba pare ci gamo écoute Penda
soyons sérieux médias yi ñuy médiatiser man balaa néew ma leen de ñoom li ñu non ñoom loolu mooy seen liggéey. contenu la ñuy wër contenu la ñu wër ak vie la ñuy soxla ñoom seen yoon nekku ci. voilà léegi nag gis nga seen yoon nekku ci mais yow mi di ko def xam nga yow boo defoo lu baax. buñ ko filmer dañ koy wane diw lii la def lii la def lii la def. ñoom maanaam yow acte la ñu topp mooy maanaam ñoom li nga def la ñu topp oustaz buy wër nit ñi di wax dañu lay filmer oustaz buy dem maanaam fu gamoo am fu jàng alquran am ñu filmer la wane ko parce que foofu nga dem maanaam fu ñu la fekk la ñu lay filmer média yi loolu la de fu ñu lay fekk la ñu lay filmer ah. seen yoon nekku ci baax na baaxul seen yoon nekku ci li fu ñu lay fekk mu léegi yow en tant que oustaz en tant que jàngkat alquran en tant que ku xam diine yow yaa warul dem foo xamante ni ba média yi fekk la foo xamante ni jigéen yi war la ak seeni solin yoo xamante ni doo comprendre ba pare nga ne da ngay éduquer da ngay jàngal nit ci l'islam ci diine ba pare nga naan non média yi waruñu filmer lii waruñu wane lii dañu war a est-ce que day jàngale dañu war a ñu wane xam nga tamit faaw ñu def ndànk est-ce que day jàngale ci diine ci misaal est-ce que oustaz bu jug rek diine lay jàngale maam loolu laa bëggee ñu def taxaw seetlu ñu Sénégal est-ce que oustaz bu jug rek ngeen ne diine lay jàngale mais oustaz loolu moo tax ñu naan oustaz di oustaz xam nga tamit est-ce que politicien boo seen rek mën na yor réew mi ah déet mais non nit mën dugg ci problème est-ce que mën na yor réew mi est-ce que nit mënul ñëw rek nekk oustaz nii te nekkagul oustaz mën na ne mais dama ne est-ce que oustaz yëpp diine la ñuy jàngale loolu faaw ñu def taxaw seetlu man ni ma waxee dama bëgg ñu bàyyi ma xel bu baax ci misaal média bii médiatisé dama ne moom xam na ki baax xam na ku baax xam na oustaz bu baax bi fi mu fanaan waaw du ko jëli ki kay may vue lay uti. merci beaucoup yaa ngi bëgg xam li ma wax kon te pourtant média bi moom tamit ci boppam rôle premier am mooy yar. merci beaucoup dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax li may wax dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax li may wax média moom daa topp wut xaalisam waaw média moom daa topp wut xaalisam ba fàtte réew mi après fi mu jëm man loolu laa bëgg a corriger dama bëgg loolu li may dénkaane ci média bi dama koy dénkaane ngir corriger leen ci benn affaire bu ñuy doxee su ma sañoon ñu changé ko la moo tax bu ñu gisee lu baax ñu romb ko dem seet li bon donte mu leen di réew mi tollu foofu kay réew mi tollu foofu pour dire vrai réew mi tollu foofu la may zappé yëpp période gàmmu bi ay jàng rek laa gis merci beaucoup ay kuréel yooyu laa gis man ci télé yi léegi ci yenn sites yi ak ci réseaux sociaux ngay gis leneen ngay ut leneen waaw parce que dañuy wut xaalis léegi nag dama gis c'est la fonction première aussi du réseau social waaw léegi nag dama gis ci télé bi moom dama gis ne man ay jàng rek laa fa gis wut gi ñuy wut vie dañ ciy fàtte Sénégal yar gi ñu war a yar nit ñi moo taxoon ma bëgg ñu defaraat ko parce que wut vie bu mu tax ñu yàq xale yi parce que bu ñu wonee ci màggal gi am na lu mënoon a yar xale yi lu ñu mën a wone mais ak ay yenn ustaas yi tamit am comportement yoo xamante ni tagal foofu solo voilà am ay yenn ustaas yoo xamante ni am yeneen comportement yeneen melokaan yeneen taxawaay yoo xamante ni ci société xam ni fu may teg sama tànk ay xale ñoo may seetaan ay xale ñoo fay nekk am na wax yoo xamante ni waruma il faut que yàlla na ko xam vérité ah yàlla na doon ustaas bu ko xam parce que affaire bi xam rek la ak ñàkk xama parce que yàlla na doon koo xam mënoo woote sa bopp ustaas di waaraate di teg toog wax taxaw télé di wax andi ay aaya di andi alquran ba pare ngay taxaw ci mbooloo xam nga ñi lay wër ba pare ci wa ñi lay wër yëpp yow yaa gën a xam ni kii lu muy soli nii jaaduwul mais yàlla nga ko xam jaaduwul mais est-ce que xale yu fa nekk est-ce que ñoom tamit dinañ am xëy na daa maandu ci solu xale yi je sais pas non déet beneen point j'appelle foofu beneen point laay ñëwaat mooy après gàmmu bi juste ci période màggal bi vraiment problème mu inondation bëri na fii trop encore population yi jàkkaarloonteg ñoom fii tamit Dakar foo dem taana ndox bi bëri na mu indi encore quelques complications daal noo gisee population yi ni ñu dundee inondation yeeg ndox bu bëri bi waaw inondation yi moom dalal bi xam nga yooyu yëpp après day ci indi ay problème daal déggoon nañu fi ay milliards dañu naan gouvernement bi fi jógee naan defu na ko fi inondation am déet ñoo ko déggandoo ak ñoo ko déggandoo ay milliards ani ay milliards fu mu dugg man foog naa ne même serviette sax boo ko jëndee serviette di sànni ay fu muy ndox yi fu muy taa ndox bi dina waaw oui serviette laa la wax nii de nga jënd ko
ay milliards la wax di xaw ma 71 milliards xaw ma 60 combien de milliards jënd ci ay serviettes. parce que li ñu calculé ni moom lañ leen yore. ci li ñu calculé waaw loolu lañ jënd bu leen génneegum chef te génneeguma ko boobu xaar leen. est-ce que loolu lañ bëggoon wax leen ci inondation bi. inondation yi. man damay jàpp ne. déggoon nañu fi ay milliards décaissé nañu ay milliards pour inondation yi. ay milliards fu mu dugg pour inondation yi Penda. Inondation yi kese ay milliards. Penda 1 milliard du 1 million de du 1 franc du 1 milliard laa la wax de bu ay 60 et quelques milliards décaissé ko pour inondation taw bu tawee mari day taali xaalis boobu noonu foofu la ñu jëkkee saytu fu mu dugg est-ce que sûrement ci inondation yi la dugg c'est ça la vraie question. loolu mooy débat bi pour que mënoo décaissé ay milliards mënoo. tokk ci noppi nit ñi décaissé nañu ay milliards pour inondation bu tawee nga foog ni xoolal mar détail foofu mooy la vraie question fan la dugg xaalis boobu fan la dugg. inondation yi oustaz bëri woon na de. waaw tout récemment Touba boo fa demee Touba tout récemment li xew Touba te ba pare xaalis buy dugg Touba. génnewaat na ndeysaan xaalis bu waaw génnewaat xaalis mais écoute te pourtant décaissé nañu xaalis bu weex tàll pour inondation mu nekk Touba woon. gouvernement bu fi jógee ana xaalis boobu est-ce que sûrement fa la dugg wala pas ou pas foofu mooy la vraie question. waaw yooyu de xam nga moom li may wax léeg-léeg moom da ngay dégg ñuy wax ne génn nañ nangam def ko ci nangam ñàng mais loolu da ngay dégg. génn nañ ay milliards def nañ ci ñàng mi génn nañ ñàng mais loolu moom dañ koy dégg rek. loolu moom dëgg yàlla. réewum Sénégal moom dañuy dégg rek ay milliards génn nañ ko def nañ ko ci nangam. mais moom mosoo gis. résultat ñun moom problème boobu la ñu am ñun moom problème mu résultat la ñu am mosuñu cee gis résultat mais foog naa ne ku respecté say nit jàpp naa ne war nga fexe ba yow boo fanaanee foo xam ne bu tawee doo tawte fu naa war nga jaayante ba képp koo xam ni maay baayam war naa fexe ba moom it lu ma mën ci bu tawee du tawte war naa cee def man loolu laa gëm ni mooy premier te gis nga nit ku jiite yaay bàyyi nit sa yitte mooy war a jàpp ni ñëpp samay doom rek lu ma def sama kër war naa ko def kër ñëpp lu ma ci mën lu ma mënul nag ma xam ne mënuma ko fii laa mën a yar loolu mooy nekk rôle njiit yàlla dafa dogal nag Sénégal moom problème boobu dañ ko yàgg am dañ naan problème mu njiit lu xam ni li ma war ci sama njaboot moo ma war ci mboolem kuy Sénégal ndax may bàyyi ñëpp problème boobu lañ yàgg am mais ku seet li xew ci nawetu ren bi man foogoon naa man damaa jàppoon ne nawet dootuñu am problème bu tol nii boon bi ñu am nii gëw ma ni moom jàppoon naa rek mën na am dina taaw mais gëw ma ni woon dina mel ni inondation dina tollaat fii ci Sénégal parce que Sénégal fi ñu jaar ci wàllu inondation ak liñ ci wax ak liñ ci jëf ak liñ ci génn ci ay milliards jàpp ma ne war nañ yegg si waat fii kon nag lii di jëloo wax léegi mooy doon question ñëpp mooy alal ji ñu génne pour inondation su dee dañ koo liggéeyagul nañ wax ñu xam ne xaalis boobu dafa dañ ko tudd mais génnagul ñu jéem koo génn defaat parce que nag jot nañu dimbali nit ñi benn gis nga tëdd ci sa kër mu neex bàyyil xel nit ñi am na ñoo xam billahi lazi laa ilaaha illaa huwa bu nawet tàmbalee ba nawet jeex dootuñu nelaw bu xiimee sax ñu tit nawet ba nawet jeex duñu nelaw bu xiimee sax seen tit mais nit ñi maam ñun nañu daw xolu yërmande tuuti ñun ñuy tëdd di nelaw rek maam ñun dañuy nelaw rek nii te doo xalaat ñi nga xam ne bu taw bi tàmbalee dootuñu nelaw de mais sa waay tamit ku ne ci ñun na dawal xolu yërmande xanaa buñ doon laaj kër gu ne 1000 francs sax mu joxe ko ngir rek ñi inondé ñu dimbali leen loolu jar na ko ñu ngi ñaan gouvernement bu bees bii yitteem na ci lii bokk na def yitte ci lii képp ku ko dimbali sénégalais yi man jàpp naa ni yàlla dina la fay inchallah yal na leen yàlla dimbali may leen kattan ba lii doot ñu ko jooy ci réew mi parce que nag métti na de métti na torop métti na de ku xam ndox métti na torop xam ni bu jëlee say mbir rek métti na vraiment dëkkuwaayu nit matériel am yàqu waaw penn lu ne nga ci gis imagine nit ku jënd ay matériel am teg jaare ca amatoo benn matériel ku la koy financé yoo fi am de foo koy jëlee après matériel yooyu yàqu ci nawet bi fan nga koy jëlee mais dafa am loo xam sax dafa jar sax ñeewante ñun ñuy sénégalais yëpp ñu bokk wax ci ndax nag ñu ngi tëdd di nelaw suñuy kër mu neex lool mais nañu xalaat ñii di inondé de métti na ci ñoom de ku taxawoon seen position di nga xam ne métti waaw na leen yàlla xettale nag
may leen kattan may leen doole ba suñu génnee ci lii mën a am yeneeni taraanga yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla moo ubbi waat beneen pàcc ak bor bu ñuy am xaaral bu ñëwagum foofu migration ay Sénégal migration chavirement yi gaal yi jot a këpp ndaw ñi ñàkk seen bakkan su ma nee ndaw sax mën naa généraliser parce que du ay xale kese ñooy dugg ci gaal yi di dem vraiment mu suñu doon lim ñi ci ñàkk seen bakkan bëri na lool ba ci ay liir ay tuut tànk keroog chavirement bi pratiquement 400 passagers je crois chef de l'État tamit vraiment jotoon fi dem Ndar Saint-Louis fas yéene jël aussi ay dispositions ba ku ñu jàppati tey jii nga naan yaa ngi jël sa gaal pour yóbbu nit ñi bitim réew yoon teg ci ay matuwaayam ay daanam pour vraiment arrêter li fi xew gis nañ fi aussi ba semaine bi ay avion yu rapatrié ay sénégalais yu ñu jàppoon ca Maroc jot nañ leen rapatrier egsiwaat nañu ñibbisi ci jàmm malheureusement encore une fois et très souvent na nga koy gis dinañ leen rapatrier mais bu ñu gisaatoon yoon pour delluwaat du ñu hésiter delluwaat may appuyer waat ci lan mooy indi encore une fois désespoir bi am ci réew mi parce que bëri na ndaw ñi bëgg dem amatuñu espoir ci seen dëkk mais suñu toogulee aussi defar dëkk bi kan moo koy defar fal nañu tey di njiit bu bees dëgg la sénégalais yàkkamti nañu parce que li fi jot a xew yëpp dafa bëri problème yu bëri réglé wuñu ko yàkkamti nañu mais lépp xëyul sotti il faut ñu toog aussi gëm dëkk bi gëm réew mi xam ni que lépp pas à pas la àddina dara xëyul sotti dara yombul pour ñu waxtaan rapidement ci question migration yi après balaa may ñëw ci crise bi nag ci secteur privé baak crise économique bi ñuy dund te mu metti torop vraiment di jëlu migration waaw migration yi doy na waar mais moi je vois que mu gouvernement jël responsabilité rapatrier immigrés yi nekk Libye wala yi nekk Maroc les Marocains qui sont là dañu leen war a delluwaat waaw kon ne delloo sa morom sa njaboot sa morom mu jeex lu ñu def foofu noonu ba ñu leen rapatrier nekkuñu en bonne position dañu leen tëj wala dañu leen maltraité te Marocains yi fi nekk dañuy nelaw nice dañuy def lu leen neex kenn dérangé wu leen kon ñoom ñoom du immigré ñoom ñi fi nekk du ñu ay immigré ay lan lañ kon c'est des Sénégalais. ñu appliqué réciprocité bi loolu nga gis. moo jaadoon nag. moo jaadoon. c'est quoi le problème. booy dem nii man en tout cas en fait man. doo leen blâmer. non parce qu'il y a la pression sociale. tu vois da ngay da ngay jàng ba nga paree jàng. xam nga Sénégal xam nañu li jarul raconter jarul nga lim jarul nga raconter xam nañu lépp lu fi xew. xam nañu lépp lu fi xew Sénégal jarul nga raconter sax jarul nga wax te xam nga bu baax a baax yow jëm nga yeewu jàkkaarloo ak sa mën na la dépense kërën ngay lamb sa poche wala ngay dem. tey mais écoute. tu vois Fall pression sociale yi mais écoute boo amee yoon da ngay après lu la ci fekk amul problème. lu la ci fekk. mun naa comprendre sax ku am jabar am ay doom nga bàyyi fii nga dem laa moom mun naa ko ay ba parce que ay jaboot nga bàyyi sa ginnaaw mais góor yàlla xamante ne amoo doom amoo jabar. da nga naan rek j'ai rien à perdre ngay taxawaalu rek uti nga fu ne mu ngi dëgër fu ne jàng nga bëyee say kayit amul loo laalul ci Sénégal. yow jàkkaarloo ak say njaboot jàkkaarloo ak say famille ñu lay laajte amul mooy loolu Fall boo jël yoon bi da ngay loo am jël parce que c'est la pression sociale. yow mënoo dundale sa bopp wax ma la ñi la yaakaar tu es dans une famille. waaye léegi kon est-ce que duñu bàyyi waxu man ci ni ma déggee nii. maanaam parce que tey moom taxaw na position jeunes yi. xam na fi jeunes yi toll. xam na ne tax ñuy dem. wax na ko Sénégal yëpp dégg nañu. te lii mu wax ñun ñëpp xam nañu loolu la. foofu la xale yi toll loolu mooy problème bi léegi kon est-ce que problème bi. newatul kaawu ay immigré yeeg xale yi dem ak newul kaa boobu kaa bi mooy est-ce que pression sociale bi ñu teg ndaw ñi
loolu la dañ ko jéem a teg. voilà foofu mooy problème bi nag. suñu bëggee rek foofu mooy problème kon kay jarul waxtaane loolu nañ waxtaane problème moom maam pression sociale bi la ñuy waxtaane ñu jéem ko teggi ci nit ñi. Penda man am na ay copains yi nekk foofu dañ ma woo ñu ne ma sama yaay moo teggi naataam jox ma dem egg na déggoo ma de. non sérieux am na ñoo xamante ne seen yaay moo leen maanaam ñoom ñoo leen pour ñu dem gisoo sa morom kërën yow bal sa ñàkk a fay di ko xas mais écoute ah. day compliqué tu es obligé nga dem loolu ci fekk amul problème. pour maanaam nga xas maanaam nga dal ci kaw xale yi day compliqué. loolooy problème bi. pression sociale bi parce que nit pour nga dal ci kaw day fekk mu tooñ. xam nga boo bëggee dal ci kaw nit day fekk mu tooñ. mais koo xam tooñul est-ce que dañ koo tooñ sax moom. xam nga doo mën a dal ci kawam parce que tey dem gii ñuy dem da ngay jaaxle. da ngay toog di jaaxle man damay jaaxle dama naan. lan mooy problème booy. bëri na torop. maam lu tax ñuy gis ñuy dee gis complication bi maam terewul ba léegi ñoom ñu ngi gën a bëgg. léegi war ngaa def taxaw seetlu nag. ba pare nag parce que nit du bëgg dee. ba pare nag dem bu yomb bi fay Penda. yomb na de. ay da nga fa ko yombul ak kay yomb. dem bi nu mu yombee. yow comprendre loolu dëgg de. ñi fa nekk. ñooy woote fii di leen ñooy motiver jeunes yi fi nekk. ça c'est vrai. man gis naa am naa benn xarit kii bi lu mu tudd sax vigile la woon suñu koñ ba. vigile la woon mais fu mu nekk nii dafa raar 1 mois gisatuma ko benn jour la messager la ma envoyé message moom ak jabar ma ak doomam bu am 5 mois. ñoom ñëpp dem. ñëpp dem dugg si gaal bi dem. une semaine la ñu def si yéen bi xam nga 5 jours mu ngi Espagne. maanaam gaaw bi maanaam da ngay gëj a gis ay nit 1 semaine 2 semaines nga woo ko benn jour mu envoyé message ci messager mu ne booy maa ngi Espagne. nga tu te demandes mais c'est quoi le problème. dem bi gaaw na de. non loolu laa la wax nii loolu laa lay wax dafa maanaam 5 jours ci 1 semaine yaa ngi Espagne. ci boo àggee. ñi fa nekk waaw boo àggee loolu laa lay wax si mais nag ñu fa nekk nii ñooy woote si ginnaaw maanaam ñooy woote ci ñi fi nekk faal lii ak lii di leen teg ci axe di leen dugg si mafia bi nii ngay def nii ngay def. ba nga dem mooy góor mooy jigéen mooy xale mooy mag mooy ndaw Sénégal la ñu nekk ñun amul lépp lañ information yi ñëw. maanaam démb bi dafa yomb déggoo ma de dafa yomb maanaam li di ni métti nii dafa dee maanaam gis nga ñii dee léegi ñooy feeñ de mais ñii dugg. da ngaa mës a gis da ngaa mës a dégg ñu naan tant de personnes ñoo dugg. bi mu commencé ba léegi ñun ni par exemple média bi bu ñuy jéem sensibiliser nit yi pour ñu bañ a dem. mais ñii dee toujours demal ci beneen côté bi wala jéemal suivre ak ñoom trajet bi. xool périple bi ba keroog ñu yegsi. merci wala bu ñu egsee tamit cas échéant bu la tëjee wala dara wanal ñi fa des. ni mu méttee pour ñooñu aussi découragé merci mais est-ce que da ngaa mës a gis média yi di wax ni tant de personnes moo dugg nangam junni personnes tant de nangam ñoo dugg tant de personnes ñoo des yéeg non ñi des la ñii des lañuy wax te pourtant ñiy dugg parce que dañoo bëgg nit yi mais foolee problème bi nag te ñiy dugg nag ñooy motiver ñi fi nekk naan action bi ñu la dina teg sa léegi xam nga 25 jours yaa ngi ci xam nga loolu tamit équilibré wul mooy problème bi nag beneen bi mooy léegi bëgg a toog loo jeunesse bi d'accord dëgg la ñun ñëpp mën nañ leen a convaincre wax ak ñoom mais est-ce que tamit xam nga xaleel boo koy convaincre da ngay teg ci loxoom dara. dëgg la. xam nga teg ci loxoom dara nag waxuma taraanga mooy fexe ba stabiliser réew mi. maanaam ci loolu la ñu waroon a liggéey te bañatee wax ci affaire xale yi jéem a stabiliser réew mi maanaam pression bi ñu teg jeunesse bi ñu teggi ko. bu ñu waxtaanee ci réew mi ba loolu teggee ko. boo yi demul ñooy mujj a woo sax ñu demoon na leen fii dafa neex. voilà ñu toog. non parce que xale mooy convaincre xale. mag mënul convaincre xale. xale moroomam moo ko mën a yóbbu moroomam moo ko mën a toogloo. man damaa gis ni liggéey bi am na beneen boor bu ñu war a jaar. tàmbalee ko ci gouvernement bi. kilifa diine yi. ñëpp am nañu yoon bu ñu war a jaar. mooy fexe ba defaraat société bi ñu wàññi. pression sociale bi ni mu doxee ci kaw boy yi parce que nag réew mi dafa métti ci kaw xale yi. xale yi dañoo sonn. bu ñu waxee dëgg rek dafa métti ci kaw boy yi. nit day judd ci kër nekk fa yaakaar. taxaw ci position bu doy waar. famille bi mu nekk heure bu xëyee ñu xas ko ñun dañoo mën a xaste ñun Sénégalais. billahi wallahi maa ngi wax loo xam ne xam ngeen li may wax fii ci réew mi heure bu xëyee ñu xas ko te mayul boppam mayalul boppam ku doon may sa bopp doo jeexal. dëgg la mais da ngay ne ci biir famille ñu lay xas
te def nga li nga war a def jaar nga fi war a jaar mais wërsëg yàllaa ko yor mais ku amul ñu xas la. waaw mais loolu la ñu war a fexe ba éliminer ko ci réew mi fekk looloo ngi fii ci réew mi booy boo ñu xam ne mun ñoo téye xale yi billahi dañuy dem. non ñuy fexe ba defar suñu jikko yi bàyyi xaste gi ñuy xaste ci ñu amul. fexe it ba ñi am ak ñi amul. ñu boole leen bu nu ñëwee ci milieu yi. gis nga yooyu fekk dañul. maanaam bu yeboo nga xam ne mënuñoo téye kenn mënul téye kenn maanaam gis nga loolu ci ñëpp la nag. gis nga penda tey soo amul xaalis dem sa kër sëriñ doo ko gis. booy bi am xaalis su ñëwee da koy gis. waaw nga ne booy bi du dem tey ngay sëriñ bi day dem booy moom noo koy téye da nga ko mën a convaincre lu ko def da ngay fexe ba yow ku ñëw. am ak ñàkk a am nga yemale leen loolu mooy tax booy bi boo ko nee toogal ci réew mi yow sëñ bi mu toog. gis nga mbir mi dafa am stratégie bu ñu koy jaare du ay wax ni mooy régler problème jëf moo koy régler problème wax du ko régler problème jëf moo koy régler ñun fekk ñuy melokaan yi ñuy meloo booy yi kii mu leen ti dañuy dem te ku leen wax dara yow toor bi ci yow la ne newul ci ñoom. yow dëgg yàlla. parce que jëfoo lu war a tax ñu toog nee naa la ku amul boo ñëwee kër sëriñ doo gis sëriñ bi te ñu lay wuti ci ñu wut yàlla ci yow booy bi am jóge bitim réew léegi bu ñëwee day gis sëriñ bi waaw nga ne booy bi toogal loo tax muy toog waaye bàyyi jàmbur waay day dem problème bi ñu ñoo koy réglé du booy ñoo koy réglé loolu ñun société bi ñoo koy réglé dañuy jëf looy tax booy toog mais du dañuy wax nii rek ay toog leen bàyyi leen maytu leen loolu réglé wul problème bi ay maytu leen gaal geeg yooyu réglé wul problème bi problème bi li ko réglé ay jëf la ay actes yu ñuy def la ñun réew mi booy toog ñu ko def na ko sëriñ si def gouvernement bi def ko parents yi def ko ci kër yi koñ bi ñu dëkk def ko buñ ko defee rek booy toog mais fekk ñu ngi doxalee nii ñuy doxalee ku amul ci famille ñu xas la ku amul boo ñëwee kenn du la respecté kenn du la respecté fekk looloo ngi am mënuñoo toog loo booy yi naan leen xaar leen yàlla boo ko xaar de boo yorul bu ñu xaarul benn yàlla bu set lañu lay set waaw xale boo ko daan xaaral yàlla day fekk nga def loo ko loo day fekk yow mi koy xaarloo yàlla nga gëm yàlla xaaruñu de moo booy xaaruñu de non wax naa dëgg booy xaaruñu de non yow mi koy xaarloo yàlla day fekk nga jëf lu yàlla bëgg yow mais ñun defewuñ ne yàlla bëggee bëgg a xaarloo booy yàlla booy yi duñ xaar yàlla booy dem ñun ñooy régler problème bi mooy nañu fexe ba yemale mbindeef yi d'abord réew mii fexe nañ ba ku am lu mu def ñu ne noonu la ku amul lu mu def ñu daal ci kawam gis nga yooyu nag boo yi gis ci la ñu jàpp ne affaire bi xam nga la du waaye affaire u gëm sëriñ ak affaire yu wuti xaalis la moo tax nga gis kilifa yi sax mënatuñoo wax la boo yi dégg booy déggatuñu waaw parce que ñun ñoo ko def rek ñun la de loolu ñun la ñun ñoo ko liggéey dañuy dàq ne ñoo ko liggéey parce que ñun ñëpp jaamuñu dëgg alal la ñuy jaam. c'est triste mais. imaam koñ bi dem géej bi doxantu wér di ay fajar yooyu tase ak gaal yi war a dem Espagne. waaw boole ak ñoom imaam bi muy Espagne. mu demaale gis nga. kii di nit gis nga. imaam koñ julli fajar jàkka ji. waaw jëm jënd doxantu ji. di wér di doxantu tase ak gaal yi war a dem. c'est pas ñu ne ko imaam ñu ni de dem na de mu ne ko acca. boo léegi bu dee des lañ nañu desal. bu desee place ma dem waaw. imaam mu dugg fa. gis nga gis nga. imaam bi muy Espagne yàgg na mu yàgg. gis nga gis nga. imaam bi yàgg na mu xam nga yàgg. bu doon imaam bu yor dara lu dem. bu doon imaam bu yor dara lu dem. imaam bi yàgg na de. mais daa xam ne réew mi nekk fi imaam it yor dara ko ëpp imaam bi doole. yàgg na de. mu ngi biir Espagne. waaw parce que xam na ne réew mi ma wax la réew mi nekk fi imaam yor dara ko ëpp doole. ah non bu yeboo nga jàng ba ne ar nekk imaamu koñ bi ñëw ci ay jàng tamoo xaalis. ci seesi ci ginnaaw nga toog. ngay toog non réew mi. réew mi mel noonu. Penda réew mi mel noonu. mais Penda réew mi Modou Barke wax naa dëgg. jàngal boo téere amul. kon xam nga ni ko kenn du ko médiatiser. non mais boo amul. réew mi bii boo amul. mais jàngal téere. jàngal téere ba jeexal ko amoo xaalis. bul sonn sax. ay waay maanaam boo ñëwee ci jàngi ci ginnaaw ngay toog. ay waay bul xam sonn nga loolu. xam nga loolu. bokkal alquran. xam nga loolu. kenn du la faale. sunu réew mii ku bëgg a téye booy yi. tamit moo foo leen di téewe. tamit parce que ñun yoruñu jikko yu téye booy yi. booy yi jikko leen di téye. dañuy fexe soppi sunuy jikko. jubbanti. waaw lu waxtaanee ñii di dem ci gaal gi lañu war a waxtaanee déedéet dañu waxtaan nu ñuy dundee ñu loolu lañu war a waxtaanee rek te bàyyi ñee moom mun ñu leen régler xam nga lu ñuy régler. suñu dund gi ñun la ñuy régler. ba ñoom kenn du leen waxati toog leen ñooy toogal seen bopp. mais pour nit noonu nit jarul nga koy wax toogal
nit yaay jëf lu tax mu toog mais toogal boo xam ne yaa ngi wax toogal ñu gën a dem da nga war a bàyyi toogal bi yow waxu toogal bi nga war a bàyyi parce que yaa ngi wax toogal ñu gën a dem doo bàyyi toogal bi te nga xool la mooy problème bi nga réglé ko mooy dañuy fexe ba soppi suñu doxalin gi penn feek ñu ngi amee melokaan yi billahi wallahi nit ñi danañ sax ci njubadi alal dootuñu ci sëree ndax suñuy melokaan loolu lépp ñun ñoo ko installé ci nit ñi ñoo leen teg pression boo xam ni ku gis xaalis jël ak noo koy jëlee ak noo koy jël ak ci luñ la dugal nag loolu buñ la dugal nga dugg ci parce que fi àdduna toll la pression biñ la teg la jàpp nañ ni maanaam boo amul tekki woo dara bokkoo waaw kooku nag bu gisee ku dugal ci lobi bu yàlla araamal sax nga da du jël soo deful ndànk mu jël de takk jabar yaa looy liggéey loolu lañ lay laaj loolu la ñu la laajte di looy liggéey liggéey lañu di ngi la laajte yow ndax jullit la ndax nit ku baax la non lijjantewu ñu loolu na nga doon nit ku bon rek mais amal xaalis Sénégal maam penda lii du fi dañ de xaalis fi mu jëmee xaalis mais du ngi la lijjante sax ndax jullit la wala am nga ay melokaan foo bokk ban diine nga bokk du ngi la lijjante loolu looy liggéey la ñu lay laajte di jëloo baax ci réew mi xam ngeen lan la am xaalis looy liggéey Sénégal loolooy baax da ngeen mës a gis ñu médiatiser kenn di wax ci moom baax te amul xaalis dëgg la yéen ustaas yi fii di ngeen gis ñu gërëm kenn ko am xaalis ma tàmbalee ko ci ñun suñu boor waaw voilà mais foofu la réew mi mais dama leen di wax lii la réew mi di dund ku ngeen dégg ñuy gërëm daa yor dara fii la réew mi toll wax naa ko léegi ku ngeen gis bu ñëwee ci kër sëriñ si am fa accès daa yor dara fii la réew mi toll de ku ngeen gis maanaam bu ñëwee ci jataayu diine su ñëwee gars yi jug dem gàttandu ci ko andi ko do xam-xam bi de bii Sénégal du ñu gàttandu borom xam-xam ci jataay man ci jataayu diine yi laa ne li may wax dama koo dund sooy ñëw duñ la faale parce que man aw ma man mën naa téere rek laa mokkal xaw ma mënuma dara aw ma dara sooy ñëw kenn du jug te yàlla billee kenn du la faale duñ lijjanti sax fooy toog yow yaay ñëw lijjanti foo toog am benn booy boo xam ni xaalis la am rek suy ñëw dañ koy gàttandu ci nga gàttal ko dañ koy gàttandu ci buntu ba délégation dugal si ko waaw léegi nan la benn booy di toogee ci tànn bi gis loolu nga ne booy boobu du dem nan ko toogal xaar yàlla du xaar benn yàlla day dem dëgg la moom day wuti parce que daa gis ni ñëw na tànn kenn faalewu ko day dem wuti gis nga mbokk yi dañuy yemale nit ñi ñu respecté tuuti nit ñi jox ñëpp respect parce que bu ñu ko defee booy boo ne toogal mu toog parce que naan réew mu ma respecté kat bu ñu ma waxee toogal ma toog mais réew mu ñu ma respecté bu ñu ma waxee toogal ma toog mais respecté wu nit naan ko toogal fu muy toogee te fii nag réew mi ku ñàkk kenn respecté wul bu ñu waxee dëgg rek réewum Sénégal mooy réew moom ku ñàkk kenn respecté wul ku ñuy respecté day fekk nga am dara am nga waaw kon nag réew moom nag ku bëgg a toog loolu nit ñi da ngay fexe ba changé loolu loolu rek ngay changé jarul wax ak booy moom koy bàyyi leen fee te jéem a changé lii rek loolu rek mooy problème bi ci wàllu dina naan ci wàllu immigré yi beneen cas bi premier ministre waxal yaa indi sa cas yi de waxal foog ñuy débale affaire yi benn par benn premier ministre jàkkaarloo na fi ak presse bi face à la presse ñoom nag fi mu tàmbalee mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye moom nee na oustaz fas yéenewul jiite réew mi ci ay fen ko wax loolu Bassirou Diomaye Faye président wax na ko yal na yàlla fay ko ci kàddu googu wallaay ndeysaan kàddu gi kii na nat kàddu googu yàlla na ko ci yàlla fay mu ne du entamé nguuram ci fen du ko déroulé ci fen du ko àggali aussi ci ay fen ba tax ni premier ministre jàkkaarloo na face à la presse pour waxtaan ak askan bi bëgg leen xamal li fi xew def état des lieux diagnostic wax leen li fi am balaa ñuy tàmbali quoi que ce soit ndax ñun ci suñu bopp njortoon nañ ni que bi Macky Sall ancien président de la République jóge fi y avait des problèmes daan nañ dégg milliards par-ci milliards par-là amuñu aussi boobu ba tey lu ñu ci leer ñoom it ñu ñëw yegg si wax dëgg fa yàlla jox ñu ay chiffres leeralal mbir yi en tout cas après lu ci nit jàngat rek libre à toi Sénégal nee nañu am na 600 milliards yoo xamante ni tey jii xamuñu fu mu dugg premier ministre ba tey jàpp na ni que dette bi ñuy wax dettu Sénégal
chiffres yi ñu jox ak réalité bi wute na on est surendetté endettement nag foo ko déggee soo demulee uti koppar boo dugalaati sa réew yenn entreprises yi yenn sociétés yi ba ci ñun ñi média indexé nañ ñu ci pas tous encore une fois ñàkkum fayum impôt bi par exemple c'est pas normal tey jii ngay nit personne particulier nga yor sa entreprise da nga war a fay impôt donc sénégalais bu ne tey jii aussi estimé nañ ni que sénégalais bu ne amel nga état bi 900 000 donc la logique voudrait en matière de macroéconomie bu gap boobu amee généralement impôt bi day yokk wala cherté de la vie denrée yi day yokk très souvent c'est ce qui se passe Sénégal nag toll na foo xamante ni tey jii man laaj la balaa ngay avancer parce que man loolu dafa ma ñoroon loolu taamaguma ci information bu leer benn ñun nan lañ def ba yoreel état bi 900 man loolu bëgg naa ku ma ko leeralal pour ma xam ndax nit lu muy fay war na xam looy fay lan la li ngay fay lan la te bu fekkee dëgg la dañoo war a fay damay fay li ma bëggoon a xam ñun lan la ñu def bu ñu estimer tey jii dépense publique bi ak dette bi état bi amel suñu sous-endettement surendettement même waaw fi mu toll tey suñ ko doon calculer ñu ne tey jii on est 18 millions de Sénégalais par exemple bu Sénégalais bu nekk fayoon 900 000 c'est ça foofu sens boobu lay waxee changement am na day saf il faut dina jëlee nag dina nangu parce que day daw di daw ba ci yàlla xam ni sam papa wala sama li ma bëggal muy dëgg nangu rek a fi am de maanaam mais dañu nag jamono bi mu koy bëgg a forcer ci moom jamono bi compliqué ci moom parce que ñun wax dëgg yàlla ñun dañ ñoo mas di nax kenn mas ñu wax dëgg xam nga nag ku ñu mas di nax su leen di waxee dëgg rek nga jaaxle looloo ñu jaaxal nii parce que ñun dañoo mas di nax masu ñoo wax dëgg xamuñu woon lu xew masoo fee dégg amee nañ bor parce que ñun dañuy nax rek dañuy nax ba élection ñëw ñu jël benn somme jox ñu nañu téye leen ñu téye ñun noonu lañ mës a dundee di ñu nax rek. pourtant amoon na ñu ko junj ñu ko doon wax mais ñun ñoo nanguwul woon dégg Ousmane Sonko ñaata yoon la toog assemblée di ko wax. combien de fois depuis 2019 son discours n'a pas changé. Ali Mamadou Dia bi ngay wax ñëw na fi toog ko wax comme keneen ak keneen noonu xëy na ñun ñoo nanguwul woon. ñun dañoo mës a nelaw xam nga nelaw gi moo yàgg. léegi nag réveil bi brutal na de sa yaram day dee quoi. waaw nelaw yi moo yàgg. donc du coup aussi conséquence ci wàllum koom-koom yi mu am. fépp la fépp la féppay métti dafa métti. féppay métti dafa métti. fépp muy indépendant bi parce que réew mu amul alal. non c'est. ba pare nga jox ko ñoo xam ni tamit fasuñu la yéenee liñ naan nax. day compliqué. soo ko bëggee teg ci yoon moom. waaw parce que boo bëggee teg ci yoon rek mu compliqué. day métti maanaam faaw nga ñu njab loolu lañ xam parce que ñi ma sa yor ñëpp ci loolu lañ doon dox. maanaam tey nag buñ tollee fii dafay compliqué. moo tax faaw sénégalais yi. ñu muñ. def ndànk. te muñ. waaw day laaj def ndànk bi moom. muñ du question que ni non man waxuma muñ. oustaz yi def ni muñ la. non lii muutale la non ñun mënuñu muñ. commencé wuñu muñ non sénégalais mënu muñ. fi ñu nar a jëm ne ñun dañuy muutale rek léegi nañu muutale te def ndànk rek man loolu laa wax. muutale te def ndànk mooy di kaas te def ndànk. ba li ñuy rek la man loolu laa wax ñu bañ a maanaam compliquer liggéey bi parce que bu ñu leen yóbboo fi ñëpp ne. dañuy mujj yor réew mi comme ni ko ñëpp yoree. c'est ça. bu ñu leen buuxee ñu dem foofu lu ñu métti woon ci njëkk ñi rek danañ ko amaat. kon bu ñu leen poussé foofu nañ leen bàyyi ñu doxee dëgg gi ñuy woote nañ dox ci dëgg gi. na métti ñun après mais nañ dox dëgg. mais am na ñu leen dul may loolu nag tamit loolay problème bi ne am na Sénégal yi ñu leen ma dul may loolu. dañu leen bëgg a poussé ñi fi jógoon ñu jël yoon ñi fi loolu la ñu leen di poussé. waaw mais loolu nag bu ñu ko defee ñun dañuy tàmbalaat à zéro. bu boobaa ñun zéro la ñuy tàmbalaat. bu boobaa ñun parce que waaw dinañ fi jëlewaat ñoom ñi andiwaat ñeneen zéro la ñuy tàmbalaat. moo tax ñu ngi dem ci élection daal na ci nit yi demee xalaat ak xel voté jéem a jiital encore une fois intérêt Sénégal développement Sénégal. am na ci solo. loolu la ñu bëgg daal bëgg nañ liggéey on veut aller vite c'est vrai fu mu toll nii dëkk bi stagné na xaalis circulé wul. fépp lay métti.
waaw fépp secteur boo laal c'est la même chose. man li ma choqué mooy li ma yéeme daal man gisoon naa fi ay nit ñii ànd ak ñii nekk si gouvernement bi de ñii ànd ak ñoom suba ngoon di ànd ak ñoom di leen dang ak ñoom di def discours ak ñoom di leen remercier tey ñoom ñoo olibutiku di leen saaga di leen naan doo dañuy fenn wala dañuy def li maa ngi jégalu ci kaddu bi tey mais lan mooy seen objectif en fait léegi parce que gisuñu seen bopp ci lii après ñu ne non damay génn ñu foog nit ñi bu ñu après bu ñu faloo dañu leen di séddoo rek dañu leen di maam séddoo la voilà ok séddoo la ñu yaakaar ñu ne non lii lañ koy yóbbu ñu ne ñu génn mais ñun nag loolu lañ xam léegi yow maam ko toog da ngay séddoo ñu toog problème de personne waaw mais ñun loolu lañ mas a xam parce que noonu lañ ñu yaree ku toog da ngay séddoo ñi nga toogandoo léegi nga indi compte personnel à régler avec séddoo day compliqué. balaa ñëw séddoo ñu teg lépp ci raay. ku ne gisaati sa bopp au fur et à mesure. loolu laa gis de nga teg lépp ci raay ba pare. après nag ku nekk commencé war nga defaraat réew mi loolu moo jaadu woon ba noppi. réew mi loolu nag ñun Sénégalais war nañu ci waxtaan ñun de. oui waaw war nañu ci waxtaan ñun ne leen tey ñoo ñaan ñii li yàqu woon ñu defar ko ba noppi. ba pare. après lu ñu yegg leneen loo ciy séntu nga séntu ko après waaw. réew mi dina jub de. prochaine étape bi daal mooy élection yi amiin waay réew mi yal na la dimbale ñu loolu waaw parce que loolu nag mooy objectif réew mi tey nag réew mi di Sénégal loolu la yeyoo loolu la yeyoo yeyoowul njubadi gi fi amoon ñuy dund luñ neex yeyoowul ko réew mi bu ñu waxee dëgg rek réew mi ay nit ñu baax samp la yeyoowul njubadi njub moo fi jaar yàlla nag nañ jubal rek mën na am dinañu dimbali ci barke mag ñi amiin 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 ba jubal réew mi amiin te nag lu yàlla bëgg a def rek wolof da koy wax danaan yàlla buy defar day mel ni kuy yàq sama papa ne ma déedéet sax yow yaa defe ne day mel ni kuy yàq mu ne yow nit yaa ko foofu mais yàqule day defar mais yow nit ni ñu xool yaay naan day mel ni kuy yàq déedéet moom mel ni kuy yàq moom day defar yow yaa jàpp day yàq kon nag nañu jàpp ne rek lii lépp ak defar la lii lépp ak defar la bu ñu ko jàppee noonu rek ñu bañ a def affaire ay far man li may wax man nee naa ay far moo baaxul gis nga ñun fekk ñu ngi dundee nii ay fanatisme far baaxul xoolal nañu rek kenn ku ne am nga droit am koo bëgg am koo àndal mais nag li nga xam ñoo ko bokk xam nga lii moom kenn da koo moomul parti benn moomu ko lii lu ñu bokk la Sénégal mais sa waaye ku ci nekk ci kanam na ko ñëpp ànd jéem a xool ñu koy taxawoo ba mu jagle bu ñu demee ba doyal ci moom bu matalee ñu puus ko andiwaat keneen ku suñu xel ne mais nag ki toog kenn waru koo paxastal man loolu laa bëgg chaque jour ñu koy bàyyi xel man de yàlla xam na ne Penda du ma politicien du ma farkat mais man bëgguma nit toog ñu koy fakastal rawatina ku ñëw wanuñu njubadi wan ñu njub xanaa ñu toog sax te woon ñu njubadi waruñu leen a fakastal mais asamaak ñu ñëw toog wanaguñ la benn njubadi dañuy toog ba ñu woon ñu njubadi suñu woon ñu njubadi ñu daal seen kaw man loolu laa kon nag nañ ne teg seetaan leen xool ñoom fu ñu jëm ak nu ñu jëlee benn stratégie lañ jël pour régler li yàqu ci réew mi parce que nag ku toog wut sa stratégie nañ leen dégloog seen stratégie nan la ñuy régler réew mi suñu régler su sottee fa laa xam ne sukru bu sottiwul ñu xam ne ñun sénégalais yi dem nañ ba xam ne ñoom mënuñoo sottal ñu bàyyi leen andiwaat ñeneen àdduna noonu dong la jarul coow mais ñu wàññi coow li tuuti len en tout cas fii moom Penda fii ku fi wax amoo ci preuve non ñiy caaxaanuñu de dama la ne Penda ay journaliste lañu journaliste nga ay journaliste lañu am nañu ay média de production la ñu nekk yow suñu label moom fausse information du fi jàll loolu kay moom xam nga ko loolu fii moom fausse information boo fi fausse information moom yow yaa koy tey suñu patron sax xalaatu sa xel sax xalaatu ko nga indi fausse information naan dañ koy diffuser si fii suñu télé barki yàlla fii yenn maison de production laay wax yenn télé yi gis nañ ko fii am pagaay fii ku fi wax lu la wóorul amoo ci ay preuve nga wax nga dénoncé ko dinañu la woo nga indi preuve bi teg ko ci kaw table boo amul preuve nag garde à vue la ñu lay yóbbu fii amul ay non dama leen non écoute non soyez sérieux quoi non dama la ne réew mi dañu toll boo xamante ni caaxaan jeex na
du ay maanaam du ay journalistes yoo xamante ni soi-disant ngay journaliste di il y a des journalistes qui font le travail yoo xamante ni dafa yomb. munoo nekk si say machine wala nga nekk sa biir kër sa biir néeg ngay xool ci réseaux sociaux yoo xamante ni nga gis benn information rek nga publier ko. non mais écoute yow sa maanaam sa page am na ay milliers de personnes ñoo koy seetaan lépp li ngay publier dafa la war a leer nañ en tant que journaliste. métier journalisme du ay caaxaan. loolu mooy ñàkk xel dëgg métier journaliste du ay caaxaan. loolu mooy ñàkk xel dëgg sama patron dafa ma ne sama patron dégg naa muy naan maanaam journaliste am na ay information yoo xam ne da lay wóor na ne lii dëgg la mais est-ce que c'est nécessaire pour nga génnee ko. léegi loolu amatul de. est-ce que. da ngay xam ni Penda def na lii. leer na ma ni Penda def na lii am naa ko PDG da koy wax bu ne. ma ne boo amee information yu leer nañ nga xam ni lii am nga ci ay preuve à l'appui. kañ laa ko war a génne ndax jar na ma génnee ko. ak su ma ko génnee lan laa ci jublu. merci beaucoup. ñett yooyu nit war na ko posé boppam. ci sa bopp sax Penda journalisme du caaxaan. lu may jublu journalisme du ay caaxaan. Penda média mun na tas àdduna dans une fraction de seconde. rajo télé mun na tas àdduna dans une fraction de seconde. li ngay wax médiatiser li ngay wax ci askan wi xam na la wóor nañ. réew mi nii ñii caaxaanuñu de. wallaahi. étant journalisme ñii caaxaanuñu de booy wax na la leer nañ ni midi. xam nga am na ñuy nekk si yoon bi ba léegi démb barke démb ak tey am na ñuy garde à vue na ngi dem rek fii ku fi wax lu la wóorul amoo ci ay preuve garde à vue lañu lay yóbbu amul ca sentiment. barke yàlla amul caaxaan réew mi nii day réglé de. par nii ou par A ou par B. kon yéen journalistes yi par A ou par B li ma lay wax xam naa ko. kon ci yéen lañ wax lu la wóorul yow commencé rek ci ñun la ñu njëkkee. ci yéen lañ njëkkee. ci ñun la ñu njëkkee fu mu toll nii wala. waaw mu ne njëkk ci yéen de man de loolu moom d'accord. président Diomaye Faye waxoon na ko. réew moom ko bëgg rek je dis à qui veut l'entendre képp ku fi wax loo xamante ni wóoru la ah. fausse information. di nga ñëw leeral non di nga ñëw leeral de. yoon bi dina nga ñëw leeral. foo ko jëlee ak preuve bi anamu. wax réew mi moom ku bëgg a régler. tamit man xamoon naa ko te yàgg naa ko fee wax ku bëgg a régler réew ci journaliste yi koy jël. man loolu yàgg naa ko ci ñoom ngay tàmbale. man loolu yàgg naa ko bateau bi xoolal sax man moom yàgg naa koo wax man loolu ku déglu samay kaddu déglu samay émission yu njëkk xam ne loolu yàgg naa ko wax. oustaz bateau bi saf na sax. maam ñooñu ngay njëkk a régler parce que gis nga kii médiatiser mbir. lu dox ci réew moom la. lu yàqu ci réew mi. dëgg la de. man loolu dama ko yàgg wax. dëgg la parce que man dama jàpp ne lépp ci maanaam lépp dañ koy jàllale. àdduna te nag loolu sax la yàlla wax yàlla li tax mu wut ay yonent. jox leen ay information pour ñu tasaare ko lan la. parce que nit maam affaire bi information la affaire bi am information la loolu rek la. kon nag ñuy joxe suñuy information. dañ ko xam dañ leen a war a càmbar ñu rek la nekk ñoo xam ne dañ koy teg ci yoon ñu bàyyi ku ne di bind lu la neex jox la neex. commencé na de man wax naa ko fi sànq bi ñuy tàmbali ci commencement bi bi ñuy tàmbali sànq ci commencement bi wax naa la ko man rafetluwuma ñuy médiatiser li bon bàyyi li baax. surtout nag ci suñu xew-xew dini yi man rafetluwuma ko. dañuy dem ci yu baax yi ñu koy jël. ko médiatiser. di yar éducation loolu dina yar leer nañ nga médiatiser ko. munoo ko ñu woo la nga indi preuve bi. munoo indi preuve ñu ne la acca ak ñàngale la li ñuy wax rek. amul ma samba amul ma demba. yaa wax lii waaw ana preuve bi indi woo ko ñu ne la acca. amul sama demba amul ma samba. Penda non il faut que c'est-à-dire il faut ñu bàyyi di tuumal ay nit. suñu média yi la ñuy wax nit loo xamante ni gisoo ko amoo ko parce que pour yàq ko rek parce que voilà journal d'investigateur la waaye après ku jug rek bëgg na gis journaliste ku jug rek defoo formation jaaroo sa xamoo lu ci journaliste ngay yor sa site télé site web ngay yor sa machine ngay yor sa téléphone rek acca information bu ñoree nga tasaare ko bu ñu la woo doo andi preuve mais écoute yow ban genre journaliste nga journaliste du ay caaxaan métier bu noble la du ay caaxaan boo seetlu Penda xeex fu mu am maanaam guerre fu mu am da ngay xool journaliste yi lu ñu wax les journalistes sont intouchables kenn du leen laal maanaam si lieu bi la ñu nekk dañuy xool en direct kenn du leen nettali am image en direct am des informations nice ñu ñëw jàllale ko lii moo xew fii lii moo xew fii lii moo xew mais nag am na information yoo xam ne est-ce que jaral naa pour ma diviser ko su ma ko diviser lan la ma ciy fekk c'est loolu yëpp ay njàngat la ci miir ci métier bi mais am na ñoo xam ne lu ñu am rek publier ko tas aduna
jaxase àdduna am na ñoo xamante ni tey duñu sañ sa génn ci biti seen àdduna yëpp yàqu ndax internet ndax seen àdduna yëpp yàqu lu am rek génne ko loolu yëpp dinañ ko régler bii gouvernement bi nii gis ni dina régler de dinañ ko régler de yàlla jàppale réew mi fii barki yàlla fii ku fi waxul ku fi wax leeru la di nga ko la yow de bul sonn nañu la woo de indil preuve bi waaw bu yàbboo na nga am preuve de looy wax amal ci preuve waaw ak téléspectateur inchallah preuve de boo amul preuve semaine prochaine dama lay woowaat ñu dajju wa yeneen paquet ñu tàggatoo ak téléspectateurs yi waxtu bi jeex na merci beaucoup Penda di rafetlu bu baax ci jotaay bi di remercier téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu bàyyi seen lépp di ñu seetaan dëgg la am na solo trop li ñuy waxtaan bon bu fekkee ni wax naa fi loo xamante ni mooy loolu maa ngi jégalu nag loolu du sama yite mais nag c'est juste pour waxtaan la rek donc ku ci nekk gis fa sa bopp di remercier Oustaz Taha di ko jaajëfal bu baax a baax di la remercier Penda encore une fois di leen wax ni tamit journalistes yi encore une fois j'insiste ci journalistes yi ñiy yor maison de production yi yërëm leen seen employé c'est très Penda c'est sérieux maanaam réew mi fu mu toll nii Penda nouveau gouvernement bi nii ñii li caaxaanuñu ñii kafuñu ñii xamuñu rak xamuñu papa amuñu loolu barki yàlla man leer na ma ni ñii fi nekk nii seen mbokk bu defee laka su dina dem ci yoon bi kon en tant que journaliste booy diffuser lu la wóor am nga ci ay preuve loo xamante ni dara du la ci fekk après parce que mënoo lor sa bopp lor sa njaboot boo fi diffuser loo xamante ni wóoru la dinañu la fi woo yóbbu la ay garde à vue yóbbu la ci prison après sa mbokk yi ñëw taxaw non di la ñaan non c'est injustice la di ko sànq ba léegi la lu ñuy wax ci fii injustice la li bëgg a jaay doole la bëgg a def alors que balaa ñuy egg ci jaay doole lan la def njëkk a def loolu mooy question bi qu'est-ce qu'il a fait d'abord ba mu jëbb ko garde à vue loolu mooy problème yi en tout cas daal Penda di remercier jotaay bi di remercier téléspectateurs yi di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom encore une fois di leen joxee dig daje rek incha allah vendredi prochain bu neexee yàlla suñu borom waxtaanu askan wi. jërëjëf Didier Lou jërëjëf téléspectateurs yi ñu seetaan jàngat la encore une fois waxtaan bi j'espère que am na solo et que li nga fi jot a kii yëpp waxtaanee que dina leen jëriñ ñu ngi jéggalu encore une fois ci kàddu gi ndax wax yombul saa su ne ma wax ko wax yombul mais suñu réew ñu ñor Sénégal ñu ñor ñun ñi di jàkkaarloog aussi ak yéen saa su ne di wax ak yéen c'est pas qu'on a la science infuse mais suñu participation la peut-être ci développement Sénégal bi ñaan nañ yàlla aussi yàlla jàppale ñu ci ba ñu ci gën a sori bu baax a baax di woo ñëpp tamit acteurs yëpp vraiment ñu ànd manko nekk benn jéem a développer suñu dëkk bi parce que bu baaxee rek pour ñun ñëpp la te suñu bopp li nga koy defal avant tout Oustaz ma bàyyi la nga tëj antenne bi comme ni nga koy defee saa su ne di leen jaajëfal encore une fois ci ànd bi ngeen ànd nag ñun. jërëjëf Penda jërëjëf Boubacar Didier Lou yal na yàlla fay leen. amiin ci seen participation ci réew mi parce que kenn ku ne la mu yor rek lay participer ku ne yonent bi moo waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ku gis lu la métti ci àdduna. no dindi ko sa doole ba amee doole joo ko dindee dindi ko nga ne ko aw ma doole ju ma ko dindee la nga wax làmmiñ ngi fi waxal nga ne ko même su ma waxee duñ ma nangul duñ ma dégg mu ne nga naqarlu ko xëy na ñett yi moo fi nekk nag am doole dindi ko am sa làmmiñ wax mënoo dara nga naqarlu ko est-ce que kon nag ku ne am nga foo mën a participer kon seen participation ci réew mi yàlla na yàlla fay leen. amiin waxtaan ak askan wi la lépp lu askan wi nekkee rek moom la ñu war a cité. ñu waxtaane ko nu gërëmaat ñëpp santaat ñëpp ñaan sunu borom yàlla na yàlla may nu fekkewaat aljuma. amiin xanaa rek ni ko Boubacar waxee léegi di lu wax ni journalistes yi nañu gën a defaat taxawaay ci seeni information am na solo lool parce que joxe information mbir mu doy waar la mbir mu yéeme la yàlla de ay saxaaba yu jege woon yonent bi tuddee na leen saay-saay
ngir information bu ñu joxe te xamuñu nu mu demee loolu rek la dañ ko joxe te comprendre luñu bu ñu joxee te comprendre luñu mu nar a andi difficulté ci yonent bi parce que dañ ko ne dëkk bi nga ñu yónni woon pour ñu dem fa bañ fa demee dañ leen a jug ñu génne ay jaasi ndekete naar moom su lay gàttandu xam nga daal tàmm lu lay gàttandu génne ay jaasi di sànni ci kaw di def ay kii ñoom ñu foog ni ñooñu dañu génne jaasi pour rey leen ñu départ da wax ko yonent bi ne ko ñoom diw dëkk ba ñu demoon dañoo attaqué guerre yonent bi takk saxaaba yi takk lañ ñu dem mu takkeek saxaaba yi ba ñu bëgg a dem la yàlla ni Jibril demal de ne yonent bi nga ko def erreur de tàppetam yii mu yebaloon ñoom ñoo nangu la yegg mais ñee dañ leen doon gàttandu dong moo taxoon ñu génne jaasi suñ ko joxatee information bu mu doxee nii nee ko na gisu information ba mu leer keroog bi yàllay wax saxaaba yooyu ñu baax lañu mais xam nga lu leen tuddee faasix ay saay-saay moo tax alquran dañuy dégg mu wax na in jaakum faasiqun keroog la aay bu wàcc in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yonent bi mu ne ko la béykat mu ne ko bu la saay-saay andilatee information leer la ko balaa nga ciy dox kon nañu yëg ne information dafa garaaw mën na tas àdduna mën na xulóole ay nit mën na fekk ànd mu yàq ko mën na lu ne ci àdduna loo xam ne nag mën na lu ne koy wax war nga ko teg ci dëgg war nga ko teg ci lu leer kon ñu ngi koy dénkaat ñëpp mboolem koo xam ne rek joxe katu information nga fexeel ba li ngay joxe na leer kuy waxe ci nit waxal lu leer benn te ñu wàññi wax lu ñaaw ci nit ñi dañu wàññi wax lu ñaaw ci nit ñi loolu bu ñu ko mënee moo gën loolu bu ñu ko mënee moo gën ku gis lu rafet nag waxal mais ku gis lu ñaaw nga denc ko soo ko mënee denc yal na la dimbalee ñu loolu amiin amiin maa ngi gërëmaat ñëpp santaat ñëpp ñaanal suñu label yal na la yëkkati ko suñu directeur Hadj Makhtar Sylla yal na la taxawu ko moom dama wax ni directeur dama naan yarkat la parce que ku fi jaar dana la yar ci kaddu dana la yar ci doxalin dana la yar ci joxe information dana la yar ci lépp kon ñu ñaanal ko yàlla yal na la guddal fanam dolli wéram bàyyi ko sunu kanam mu yàgg fi lool mbokk yi ajjuma lay doonaat insha allahu rabbi waxtaan ak askan wi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh